asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube tey incha allah comme ni nga gisee seen écran dama fas yéene indil leen ay quelques secrets rek yi nga xam ne mu ngi si mala bi ñu wax gaynde buuru àll bi nu mu nekkee buur nag si loolu noonu sax danaa si taxaw ndaxte am na ay secret yu ñu si xam si fal maanaam si fal nit pour mu am nguur même sax am na ñoo xam ne même bu ñu faloo sax nekk buur wala ñu am lu ñu jiitee am na lu ñuy jëfandikoo si gaynde ba nit ñi da leen di bàyyi xel wala dañ leen di ragal pas ragal sax waaye dañuy am pouvoir bu gaynde am si biir mala yi dégg nga muy ay mbir yoo xam ne yu xaw a doy war la waaye dinaa leen si baaxee yenn yi rek parce que am na yoo xam ne tey bu ñu ko joxee nit ki wala ñu wax leen def leen nangam am na ni ngi koy defee mun nañ leen a gaañ léegi mu dimbale leen daf leen di gaañ waaw te mu nekk ay mbir yoo xam ne xam nañ ko si wàllu gaynde mala bi mu am solo lool moo xam si kaaraange surtout kaaraange gisuma lu ko si mën lu jëm si wàllu bët lu jëm si wàllu làmmiñ lu jëm si wàllu nit ñi da lay liggéey lu jëm si wàllu yu bon yi daal bari na lu mu si mën a def lu bëree bari muy mala bi moo xam wey yi moo xam bët yi moo xam bëñ yi moo xam geen gi moo xam karaw gi lépp daal njëriñ la te day njëriñ la surtout nag ñuy yëngatu si wàllu politique ñu yëngatu si wàllu politique moom lii moom ku ko si am moom macha allah am na si ay secret yu si nekk moom yu yéeme xam ne si falu rek ak nguur si lay dox waaw waaye nag nguur moom ku koy ut itam war ngaa jub war ngaa baax xam ne ñi la fa teg dañ lay teg pour nga jëriñ leen pas pour nga leen di jëriñoo ngeen bàyyi ko xel ba pare naa leen jox beneen bi rek mooy ut leen deru gaynde parfois nag da leen nax da ngeen dem ñu jaay leen deru segg wala deru bëy wala yeneen yi gars yi dañoo doy waar deru gaynde yombut a xàmmee ak yeneen der yi mais deru gaynde pire nit ku ko am nga dagg si lu tuuti rek bën na ko takk moom gisuma lum la mënta fànkal moo xam cat la moo xam làmmiñ la moo xam liggéey la moo xam dëddale la lu mënti doon def lay siy dimbale kon fex la ngeen ut ko ngeen def ko leneen lu si des nag moom surtout si yenn fànn yi képp ku yitteel rek ñun am nañ ko ndaxte bés bu ñu demee bay am si yenn secret yi itam wala ñu xam yenn yi daneen fexe ba am si yooyu mooy weyu gaynde yi karawu gaynde yi bët yi bëñ yi geen gi yëpp yàlla dogal na fexe nañ ba suñ kéem kàttan am ko man moom comme ni ma leen koy waxee rek nekkuma sëriñ nag waaye ut xam-xam daf ma neex fu ma ko déggee rek ak fu ma ko yaakaaree rek damay dem sàkku ji ko xam ko ñëw fas yéene ko séddoo ak yéen kon nag mi ngi noonu sama numéro ngi noonu képp ku si yaakaar rek incha allahu rabbi mun na ma contacter ñu xool naka la ñuy def bu neexee yàlla incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.